waaw ñu ngi lay fay DJ K. ñu ngi lay bëggee bu baax lay jaajëfal. di nuyu mbokk internet yi di nuyu téléspectateur KSTV yëpp. di nuyu monde entier di nuyu waa Sénégal ñëpp. waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu sant yàlla bu baax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax alhamdulilah parce que ba ñu ñëwee fii ba tey yàlla mu ñuy may ñu ngi def ay résultats. waaw di féliciter encore une fois les anciens présidents yi fi jógee ki si mel ni Khalifa Gueye ak El Hadj Sylla ñi nga xamante ne moom laa remplacé fii seen liggéey fi bàyyi rafet na macha allah si tànk yooyu rek laa topp ndax li ñuy wax ne rek liggéey ku ci ñëw di nga fekk benn yokk ñaar ci tànk yooyu laa nekk te yàlla moom ma ciy suturaal. maa sant yàlla bu baax a baax. waaw foofu liggéey bi comme ni mu daan demee rek location match yi et tout spectacle li fi am ñu joué ko gérer gestion stade bi ñu ngi koy teg ci yoon macha allah comme ni stade yëpp di doxee rek. non sant yàlla bu baax amuñu si benn gàllankoor te mbir mi mu ngi yokk di jëm kanam. waaw parce que fii nu mu doon demee rek lay demee ba tey ñu ngi continuer di gérer ñu doon loué ñu ngi ñëw di loué ba tey ñu ngi koy teg ci cadre administration ni mu doon doxee loolu lay doxee ba tey amul dara lu fi changé lu awoon moo fi am yokkute rek moo fi am amul dara lu ci wàññee. waaw loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar tontu parce que ku xam président Malick Gakou xam ne ay loxoom dafa set macha allah Sénégal ñëpp a ko xam. moom mooy tànneef bi gën ñun nag ñu tënku ci ginnaaw président El Hadj Ahmed Aïdara mu nekk suñu tànk suñu loxo suñu bët ñun ñu jox suñu bopp ne ko foo dem fa la ñuy dem yàlla dogal na mu choisir camp bi gën ci camp yi muy ànd ak frère am ak président Malick Gakou voilà ñu nekk ci ginnaawam di liggéey ak moom te ku gis président Malick Gakou xam ne nit ku neex a àndal la parce que ay loxoom dafa set te mooy candidat bi gën. ci candidat yi ñu tànn fii nii. non Malick Gakou ñaata yoon la nekk ci nguur moo fi gën a seet loxo kenn du ko dégg ci lenn lu ñàkk fayda Malick Gakou am na yar am na yërmande am na xam-xam te réew loolu lañ ko soxlaa pour jiite réew dafa baax nga am yar am xam-xam am yërmande ci askan wi. fii metti wu Sénégal le président Malick Gakou xam na ko te El Hadj Ahmed Aïdara nag juumul ndax xam na fu mu teg loxoom nag fu mu ne ñun ñu ngi fa. bu jëree ñu joxe suñu bakkan dañ koy def ndax xam nañ ne luñu fu mu tànneef bu gën bi la. Sénégalais yëpp xam nañ ne Malick Gakou mooy candidat bi gën ci candidat yi ñun nekkuñu fi ndax xam nga lu ñuy xaar le 25 ñu dem jëli lu ñu moom ndax xam nañ ne at bii suñu at la incha allahu taala rabbi le 25 Malick Gakou li ñuy gunge yëpp ko palais par force incha allahu taala. yow da ngay wax Malick Gakou Sénégal Malick addunaa ko xam adduna xam nga président dafa baax nga am carnet d'adresse. te Malick Gakou kuy sénégalais dégg nga ko ci lu baax social waxuma géejawaay rek ndax géejawaay dafa tuuti àdduna wërngal képp xam nañ ne kuy Malick Gakou kon Malick Gakou nekkatul candidat bu sénégalais yi di présenté wala leneen sénégalais nag dañu baaxoo di jaawale ku am coow kuy wax di xuloo di saaga di wax ju ñaaw sénégalais yi loolu la ñu baaxoo mais Malick Gakou ñëpp naw nañu xam-xamam ak yaram ak dalam te nag mbir nag boo koy xëccoo dal ak yar da cee baax ak xam-xam te xam-xam boobu moom la ñu soxla suñu réew te mu ngi si président Malick Gakou. waaw di woo ñëpp ñu ñëw soutenir suñu président Malick Gakou ci jàmm ak salaam ñu yaatal xol yi tappe xol yi boole suñu force te ñaan yàlla may ñu dal ndax ki ñu àndal xamuñu ko si caaxaan xamuñu ko ci fo xamuñu ko si lu dëgg lañ ko xam ak gëm boppam constant ci lu mu ne boobu ba léegi moom mu ngi ci lu mu ne. ñu ngi ciy woo di ci woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi te xam ne président Malick Gakou mooy tànneef bi gën bi ñun nag ñu ngi ci ginnaaw monsieur le maire de la ville de Guédiawaye bu Ahmed Aïdara fu mu ñu xooloo fa la ñuy xool moo waral moo ñu xooloo ci Malick Gakou tànneef bi gën bi ñun ñu ngi foofu ak moom nga xam nañ foofu mooy fu baax fi. xam nga man dama newoon sax loolu du ma ci wax soo ma waxoon ne danga may laaj ci loolu dama naan la noonu du ma ci laaj. ndax la waaw parce que Assane Diouf maanaam ñu baal ma ci kàddu yi nekkul référence. jeunesse Assane Diouf nekkul nit bu nit ñi war a déglu vous m'excusez quoi parce que Assane Diouf déjà ci lu muy wax yëpp ku ko déglu xam na ne kii lu muy wax yëpp intérêt personnel lay wax mais nag. mais doomu Guédiawaye non Assane Diouf doomu Guédiawaye. Assane Diouf mais Assane Diouf conseil municipal la Pikine Djiddah Thiaroye Kaw mais un conseil municipal Djiddah Thiaroye Kaw naka ngay waxee ci problème bu Guédiawaye alors que li ngay wax yëpp dara amu ci. mais Assane Diouf maître chanteur la na bàyyi yu muy def Assane Diouf dañ ko xam ñun dañ ko xam
bu mu ñu taxaw wax nag parce que man dama ne woon sax du ma wax ci ay waxam parce que kooku référence quoi ñun xamante nañ bu baax Assane Diouf ci ginnaaw clavier am lay toog di wax. te ñun Assane Diouf sax dañ ko nawloowul benn instant. mais est-ce que du xamante moo tax moom it mu génn li mu wax mu am fu ko teg. Assane Diouf man xam na comprendre naa ko pour mu lekk foog mu yàq deru nit foog mu wax lu ñaaw nit koo xamante ne yow pour nga coob wala ba pour nga am dépense foog nga wax nit ñi lu ñaaw ñun kooku duñ ko romb quoi Ahmed Aïdara ak Assane Diouf bokkuñu ci ring bu ñuy bossé Ahmed da ko raw de très loin je vous dis une chose gis nga Ahmed ku yeboo ne ko jàq rek xool di ko bàyyi nii parce que dafa am ñaanu waajur. mais yàgg na ànd ak yéen kon boog te nit ki bu yàggee ànd ak yéen. non la xamal dara. non loolu xamaluñu dara Assane daf ñu dab Assane Diouf da doon defar image am ci Ahmed je prends témoin sur certaines personnes yu nekk ci mouvement Guédiawaye laa bokk y compris man mii ñun dañ doon wax Ahmed Assane Diouf bu mu la jege parce que image am baaxul c'est un insulteur saagakat warul jege koo xamante ne da nga yiw billahi wallahi j'ai des témoins oculaires si suñu entourage ñun dañ la wax Ahmed mais Ahmed yàlla moo ko nekk mu nit ku baax xolam ubbeeku ku ñëw mu yaatal la aj la def na ni boppam mais ñii nii ñëpp xamoon nañ ne ñooy taxawaat di ko wax ju ñaaw te dañu dab ci yoon bi Ahmed depuis 2015 ba tey Assane Diouf kañ la ñëwaat Sénégal kañ la ñëwaat Sénégal yow laay posé question boobu yàggul Ahmed depuis 2015 ba tey mu ngi daw Assane Diouf taxaw naa moom moo jox Ahmed bokk na ci ñu la jox Ahmed mairie bi président Ahmed dafa taxaw nee ñu politique du métier politique Ahmed journaliste la ñëpp xam nañ ko bu delloo ca rajo ba waree fam la wan nañ dafay jàngale Ahmed léppam jàngale la. mais nee na ñun falu ñu monsieur le maire boo xam day dem ci rajo yi di def tës. non lu falu ñu lii dafay liggéey il fait son travail avant moo falu la doon wax ne man du ma politicien te dinaa war ne askan wi politique du métier lu mu war a def mairie ba mu ngi koy def ku ko war a recevoir ku mu war a recevoir mu ngi lay recevoir lu mu war a liggéeyal askan wi mu ngi koy liggéeyal askan wi li lu dikk Ahmed deful dara mais Ahmed ci un an 6 mois la toog Guédiawaye def fi ñu fi toog 8 ans defuñu ko ay réalisation yoo xamante ne ville de Guédiawaye da koo def mu ngi fii. gi si mel ni pavage bi gi si mel ni comment dire wàkk naa nim sax boo demee foofu fourrière bi mu ngi foofu. fourrière municipale bi nekk ba wàkk naa nim sax les pavages éclairage public bi ville de Guédiawaye ville de Guédiawaye ba fi ñi Aliou Sall di nekk Aliou Sall dama baal war ma sa turam parce que ay mbiram dépassé nañ ko. ba fi Aliou Sall di nekk ville de Guédiawaye dañu daan toog ba ay le 20 le 25 du ñu fayeeku mais ville de Guédiawaye léegi balaa la 10 ñu fayeeku man agent municipal laa xam naa bu baax li may wax. kon kooku bu ñu naan liggéeyul loolu wax bu yàqu la gis nga Guédiawaye nañu bàyyi yu ñu nekkee Assane Diouf c'est un maître chanteur. mais nee na ñu bàyyi woon fi Aliou Sall moo gënoon que ñu tànn Ahmed Aïdara di ko fàtte. kon loolu rek prouvé na Assane maître chanteur la te Assane dañ ko xam bu baax moom lu ko fi jëlee yóbbu ko États-Unis ñun xam nañ ko. loolu la lu ko fi jëlee non duñu nag doy na borom xel xaayaan ku dégg séeréer ñun dañ ko xam bu baax a baax jamono yi muy woowee boppam Youssou Ndour numéro 2 fii la ñu fekk jamono yi muy dëkk amokat fii la ñu fekk ba muy taxaw cosaan fii la ñu fekk ñun dañ ko xam bu mu ñu taxaw wax Assane du dara tapet la man je te dis Assane tapet la bisu élection locale yi bañ ko ndaree duma école 14 bu dul woon ñun sa waay lambaay ñaaw te nee na nag il est en face avec Ahmed day sóob ndax Ahmed du moromam il est en face avec nous loolu il faut que mu xam ko non Assane Ahmed du moromam il faut que mu xam ne Ahmed da koo raw lu bari gis nga ndaw yi xam nga fu ñuy xëccoo ci ñaanu waajur ñu tukki woon ñëpp ñaan nañu yàlla ñëw seen kër bàyyi changé la fa nekkoon Assane la fexee def këram changé kër bàyyam amul benn njëriñ amul benn njëriñ bugguma sax mel ni moom di wax ju ñaaw parce que man yaruñu ma ci wax ju ñaaw su ma ko si toppee dinaa mujj mel ni moom te Assane du référence ndax man nag damaa judd fu baax Assane du ma orienté di ma wax loo wax ju ñaaw du ma ko nangu
mais Assane Diouf sax waruma sax yàgg ci moom parce que du nit bu normal maître chanteur la di woo maire di ko ñaan ay 500000 200000 yooyu tax tey ngay toog naan ay dama koy woo dama ko jot su ma ko woowee mu ngi plénière ah cela veut dire que kay Ahmed mu ngi liggéeyal askan wi heure bi nga ko woowee mu ngi assemblée mu ngi réunion kon kay mu ngi réunion waa askan wi mais léegi lan la ñu bëgg mais la ban Sénégal la ñu ne man nag waxtuma sax Assane Diouf kase dafa am loo xam ne dañ ko may woon mais dañ koy nanguwaat ku fi waxati Ahmed je parle avec ñii di ko attaqué yëpp ñoo leen mën ñoo leen gën a réew wax nag bu jaree waxante dañuy waxante dëgg Guédiawaye ñu ñëpp xamante nañu te ñun duñu ay ragal dañuy wax seen wax yu ñaaw yooyu ñuy téye di ko wax nit ki nañ ko arrêté parce que trop c'est trop Ahmed da leen raw Ahmed du seen morom Assane il doit arrêter te dina ko arrêté nag ok dina ko arrêté ah. waaw di woo Sénégalais yëpp di ñaan jàmm ci réew ndax réew bi si la jàmm xaj Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar di wax ne jeunesse bi yëpp dañu ñëw votel président Malick Gakou ndax mooy tànneef bi gën ci réew mi mooy ki nga xamante ne tey bu ñu bëggee réew mi dal am calme dañu votel président Malick Gakou bu ñu bëggee réew mi soppeeku xar kanam dañu votel président Malick Gakou ndax léeg le meilleur profit di ci woo Sénégalais yëpp di jaajëfal ñëpp di nuyu suma kilifa El Hadj Ahmed Aïdara bu baax a baax di nuyu suma waa commune de Golf Sud ci mel ni suñu coordonnatrice Ngenaar Ndiaye di nuyu suma mag Bassirou Cissé Assane Fall suma président des jeunes maa koy nuyu bu baax di nuyu suma am ñu ma nekkal fii ci stade Amadou Barry ku ci mel ni ñoom Petit Moustapha Ndiaye di nuyu suñu coordonnateur départemental président Ousmane Sow ñu koy nuyu ndax nag tey lu ñu am ci politique ginnaaw yàlla ak moom di nuyu suñu yaay Adja Néné Mbaye bu baax a baax di nuyu sama ay conseillers yi nga xamante ne ku ci mel ni Baba Camara Ramatoulaye Diène di nuyu Bakar suñu président des jeunes départemental président Omar Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu en grosso modo waa Guédiawaye laa bokk yëpp di nuyu fa ma dëkk mooy Fimit taxaw nañ ma jàppale nañ ma sant naa leen bu baax di leen woo di leen talalaat loxo di leen wax ne nañ ñëw jàppale suñu président El Hadj Malick Gakou jiite réew ndax moom mooy tànneef bi gën bi